asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa mbokk yi, si lu gàtt rek damaa ñëw fas yéene waxtaan ak yéen si mbiru nopp, si mbiru neexal diggante, rataxal diggante. ndax dañoo nekk si jamono joo xam ne dañuy gis ne bëri na lu muy faral di am. jàppal ne sa digganteeg sa borom kër wala sa digganteeg sa jabar wala sa diggante ki ngay bëgganteel su neexee rek séntul ne mun naa naqadi. ndax làmmeñ sax jigut bant waxuma la nit diggante bu neex bu si nit ñi di wax wala ñu leen di ñee wala am na ñoo xam ne sax dañuy jug di si def dara pour rek yàqal leen pour bañ diggante boobu dem. moo tax nag tey ma ñëw indi leen benn mbir moo xam ne nekkul lu jëm si wàllu alxuraan. bu ngeen gisee koog noonu toog kilifa la, mag la, te moom wax dëgg yàlla tey si moom la ñuy rootee lu bëree bari ndaxte àddina nooy gën di demee rek di gën di xam. mu nekk nag ay mbir yoo xam ne lii wàllu fas la, fas boo xam ne dañ koy fas si ay xànc yu utee nga xamante ne nii diggante lu mu jafe-jafe diggante lu mu xat moo xam dañ leen a dëddale, moo xam waa ji dafa jékki-jékki wala ndaw si dafa jékki-jékki wan la ginnaaw wala diggante bi neexatul nga bëgg diggante bi neex, nit ki bëgg la jox la bopp. lii dañ koy liggéey nag si anam boo xam ne comme nu ma koy faral di ko waxee toujours di leen wax ne man du ma sëriñ, nekkul loo xam ne dama ko def métier. waaye ñi nga xam ne ñu ngi may dénk seen ay bopp di ma wax pour ma leen di dimbali si yenn mbir yi nga xamante ni yàlla moo si mën a jàpp nag mu sotti, ndaxte ñun mënuñ dara. waaye nag ñi yàlla di boole lu si gën a bëri ñu ngi jëflante ñoom te ñu ngi siy gis ndam. kon lii képp koo xam ne itteewu na ko te soxla ko dama wax dëgg. te bëgguma itam di ko liggéeyal nit mu siy caaxaan def nit ki dara, parce que lii képp koo ko def incha allahu rabbi diggante bi dana neex, dana ne si jàmm, da ngeen ne si tawféex. waaye nag bu mu ànd ak caaxaan. man caaxaan moo waxuma si dara. luy defar ak luy ñoŋal diggante moo ñu tax a jóg. kon képp ku ko itoo na ma yónnee message si numéro boobu di affiché si whatsapp bi wala mu woo ma. bu ngeen ma woowee jotulee ma bàyyi la ma message si whatsapp bi, ndax yenn saa yi damay jàpp, waaye lu mu yàgg-yàgg dinañ ko liir. su ko defee lépp loo xamante ni yàlla xamal nañu ko si te ñu ko mën te mën koo dimbalante ak nit ki si dëgg danañ ko def incha allah. kon loolu la woon, ñu ngi yem fi ba subaay jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah.